muñal te def ndànk bul yàkkamti lee nga doyal masay mudul sewet ak waamee xaloo yami mbir wis-wis judul dog dafay xëy benn rekk di dex ku muñ te def ndànk doo wóoloolu mujj di mbër loo am ci nit na la doy yow lépp loo ca amul doylul ma wëllis ko doy loo gën gëlee ma ki xar as gor dafay jàpp doy loo yàlla ak lu mu am na yàlla far doy la sëkk ñii mu teg fi sa kër ku def ci yow faw ab jaambur defal na mu def ku jekki-jekki ñëwit yaatal ko wan ko sa ngor bul lootu kenn te bul woo kenn jéema la jubal ñi nekk fi yow bi dénk jàpp ko yor ab sàmm day sàmm boppam sàmm jur ga mu yor te fàtte sàmm ya ak seenu jur ak la ca war sàmm te sàmm sa mbooloo mépp mucc musal te muñ lor ak coona kuy wut lépp day muñi lor ku bëgg dàgg ju dootul fëgg mukk ki dex war naa fexe laxa soo muñ aw ndigal bañ a wor bul toppandooti ku dul sam nawle kuy wuti kër bu toppandoo ku wutul lu tànk lëf du ko jar say te nay ëpp mboolem itte yépp nga sut nit ñépp am xel te gën cee yaatu farlu te xër yow boo xaloo rawe te nga boole naa jekki ker te yor ku baax ak ku bon lii moo rafet ci